salaamaaleykum waa Kocc Barma ñoo ngi woon fii dend ak sëñ Fallou ñoo ngi lay ziar bu baax. waaw salaamaaleykum soxna si ñoo ngi leen nuyu di la ziar bu baax a baax. mën nañoo xam tur bi ak taxawaay bi ci màggal bi. waaw man de maa ngi tudd Alxaaji Fadlu Ndiaye Cheikh Ndindi Serigne Fallou lañ ma tudd ñu gën maa miin nag ci Alxaaji Ndiaye Cheikh Ndindi Serigne Daara ma bokk ci commission culturelle bi nga xam ne moom la Rawdu Rayaahiin yor ci màggal gi. waa sëñ Fallou waa Kocc Barma dañu laa bëggoon doo nga waxal ñu ci borom mbégte mi lan nga ci xam ak màggal 2021. muy Cheikh Mountakha waaw jërëjëf soxna si ñoo ngi leen di nuyu waa Kocc Barma yëpp di ñaan yàlla defal leen tawféex ba li nga xam ne moom la ñu nisër ci seen jumtukaay bi muy jumtukaay tas xabaar ñu dem ba am ci lu kawe seen jot. ginnaaw loolu Serigne Mountakha de moom wax dëgg yàlla li ñu xam ci moom bari na bariwul ci wet maanaam li ñu koy waxee mooy li naan li ñu jublu bariwul mooy mën ngaa wax ku baax la rek kàddu gu gàtt lay doon waaye mboolem looy waxaat lu mu mën doon faram-fàccee wax jooju lay doon ku baax la waaw nga xam ne fa mbaax yam da nga xam ne lu jikko yu mën a doon ak lu mën a doon ku baax la ngay wax waaye jëmm la joo xam ne la ngay njëkk a mën a wax ci moom bokk na ci pësteef bi nekk ci moom pësteef bu rëy rëy bëgg Serigne Touba lool bëgg mu sori ci xolam ba jéggi dayo lool ba képp koo xam ne ñi ngi la tudd Serigne Touba ak koo mën a doon moo xam rakk nga ci moom moo xam doom nga ci moom waaye du tee moom li muy jàpp ci yow da lay jàppe comme ab sëriñ ngir jëmmi Serigne Touba ji nga xam ne ñu ngi la tudd di ko tudd kon pësteef bu sar bu moo nekk ci moom mu nekk woyof di ko lawet di ko neex deret di ko yéene ñëpp jàmm waaye di ko gëm yàlla ku wéetal yàlla moo waral baytam woowu mu tasaare woon woo Serigne Touba woowu muy képp koo xam ne yaakaar nga ne lor ak njariñ mën naa jóge ci kenn ku dul suñu borom na nga xam ne yaa ngi ci coono bu metti aku tiis ak lor loolu li muy tegtale moom mooy day màndargaal tawxiid muy wéetal borom bi subhanahu wa taala ci ne moom mooy lépp mu jëm joo xam ne it askan bi ñor na ko lool intervention yi mu def diggante bi mbas mi tàmbale ak léegi donte ak la ko jiitu mais surtout bi mbas mi tàmbale ak léegi intervention yi mu def yëpp day mandargaal ku askan wi ñor la kuy dund li askan wi dundul la ku yëg li askan wi di yëg la ci jamono yëpp loolu kon liñ ci mën a seetlu man ko cee bàyyi xel moom mooy ne nit njiit day bokk ci li mu war a yëg mooy li askan wi dund mu di ko yëg loolu nag nekk na ci moom bi mbas mi tàmbalee gis nañu ne mooy ki njëkk a génne ab som xaalis lu tolloo ci 200 millions joxe ko loolu ndawut du ndaw bi nga xamee ne ay manifestation am na ci damay jël rek yi nga xam ne moom moo ñeer askan wi yëpp waaw par rapport yi nga xam ne ci mu def ci ay jàkkalaak jumaak kilifa diine yeeg yooyu par rapport yooyu mais ñu jël rek ci lu ñeel askan bi yëpp ba léegi bu ñu xoolee lu jëm ci wàllu manifestation yooyu fi amoon ay bakkan loru ci intervention ba mu ca def yebal ay délégation ñu wëral seen bopp dem joxeel seen bopp xaalis ba bu doon benn dërëm la it benn dërëm ku ci amoon benn dërëm it dana neex sa xol parce que da nga yëg ne ki fi nekkal Serigne Touba moom moo la jox lii moo yëg ne yaa ngi ci lor ji yaa ngi ci tiis wi yaa ngi ci métit wi daaw ñi nga xam ne ñoo fi accidenté woon taxawaay boobu la ci amoon marché Ocass bu Touba bi nga xamee ne lakk na taxawaay boobu la ci am barki démb rek ci mbënn mi yëkkati lu toll juróom fukki millions joxe ba mu demee ba xam ne ndeke askan wi aajowoo ëpp na lim joxe woon mu daal xam nga na ca tegal juróom fukki millions waaye téeméer ak juróom fukki la ci rek mu ñaar téeméer millions loolu sëñ bi mooy ku yëg li askan wi yëg mooy lu ngeen di dund ci tiis ak métti day bu ma ko mënoon a sempi bu ma ko mënoon dindi du ngeen ko dund kon loolu lu am solo la kooku nag kon bu ñu doon wax ci moom wax dëgg yàlla fii ba suba du jeex waaye baat yi ñu ngi ko tënkuwaat daal ci ku baax la royukaay la daal ci wet yëpp royukaay la ci modeste ci woyofal boppam royukaay la ci yëg lore askan wi royukaay la ci tabe nga xam ne adduna dara ñëru ko ci waaye adduna ñëru ko royukaay la ci pësseef ak bëgg Serigne Touba royukaay la ci bëgg askan wi yëpp ak yërëm leen kon yooyu lu mat a bàyyi xel la.
jërëjëf sëñ bi innovation màggal gi ak télé yi ni leen déplacé ak programme yi teg daal mënoon nañ ci xam tuuti. waaw xëy na lu jëm ci wàllu màggal gi ak yokkuteeg yu mel noonu mais si cee wax lu jëm ci wàllu presse bi am na ci yoon yoo xam ne maîtrisé wu ma ko dama ci bëgg dugg ci domaine bu ma maîtrisé wu waaye lu jëm ci wàllu màggal gi dafa ñëw ci contexte bu doy waar contexte boo xam ne day lëkkaloo Sëñ Muntaxa am loo xam ne mënu su ko ñàkk a wax mooy mbokk yi nañu bàyyi xel ne am na diggante bu doy waar bu ñu tolloon ci réew mi ba léegi ne damay gis ne waxtaane gi des na am diggante bu ñu toll boo xam ne jàngoro ji mi ngi yéeg bu doy waar ñu demoon ba yaakaaroon ne sax kaa yi jeex na mu seet di yéeg bay àgg ci ay junneeg nangam réew mépp tiit réew mépp jaaxle ci diggante boobu nawet jot lool ca tawut Sëriñ Muntaxa mel ne dafa dévier feebar bi ñu delluwaat ci àgg ci naan ndax danañu tëjaat askan wi duñ leen tëjaat nañ tere jaxasoo yi nañ tere dajaloo yi ci diggante boobu nga xam ne jàngoro ji mi ngi jaaxal ñëpp askan wépp tiit ci la Sëriñ Muntaxa woote journée xasida bisub xasida di bisub ñaan suñu borom subhanahu wa taala mbokki bis boobu bari na ñoo xam ne ñi ngi ŋàbboon seen i soccu fas yéene maanaam jàpp ne bu jàllee danañ ne réew mi tas na murid yi tasaare nañ jàngoro gi ci fépp ñu am une semaine après jàngoro gi di rës ñu di ko romb jàngoro gi di rës ba fii ngi toog di wax ak yéen loolu du dara lu may rek gëm ne borom bi subhaanahu wa taala mbir mi ci loxoom la nekk ab jaam nga da nga koy ñaan gëm ne da nga koy ñaan ala kulli shay'in qadir la waxoon maanaam amul lu ko të Sëñ Muntaxa foofu dafay wane tawxiid ju mat sëkk wóolu yàlla gu mat sëkk wakkilu ci yàlla gu mat sëkk parce que bu dee da ngaa jàpp ne rek maanaam yii am boo ko gëmee dëgg-dëgg ba fàtte yàlla da ngay loru ca du tax maanaam daw geek watandiku geek raxasu geek takk masque geek yëpp lu mu am maanaam da nga loru ca ndax yàlla mii nga xam ne moom mooy borom mbir yi da nga ko fàtte da nga ko cee boorewul Sëriñ Muntaxa nag delloo waat askan wépp ci yàlla nee na sama borom laay ñaan moom mi nga xam ne lépp mbir yëpp mi ngi ci loxoom amul lu war a dox diggante moom ca moom moomu kat lépp lu ko soob def lu ma ci sóobi gar ko lu ma ci góobi gar ko loolu nag di wax ju rëy a rëy yoo xam ne ju mat a bàyyi xel la ci ne bi loolu amee suñ borom ci tawfiqam ci mbaaxam moom borom bi subhaanahu wa taala wàccee na mbas mi nawet bi it demoon nañ ba ñàkk ci yaakaar waaye suñ borom def ci tawfiq ñaan yàlla moom wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa ida daani fa listajibu li wal yuminu bi yàlla mi yarshudun mbokk yi yàlla dafa wax ne moom mi ngi jege jaam ñi lool suñ ko woo mu wuyu kon nag nañu bàyyi xel ne Sëriñ Muntaxa delloowaat nañu ci bind ci ni ñuy wéetal yàlla ci wet googu moo tax nag màggal googu nag nga xam ne ñi ngi doon nekkoon naan ndax duñ fomm màggal geeg ndax màggal gi dana am ak ndax waaye wax dëgg yàlla mu def benn laltaay muy ñaanam googu ñaan ba yàlla def ci tawféex ba nga xam ne xel yëpp dal na ci màggal gi waaw ñi nga xam ne sax ñu ngi ci doon am laam-laamee seen xel dal na ci donte borom Pastef yeeg murid yi moom wax dëgg yàlla nekkuñu woon foofu ñoom fi ñu nekkoon rek moom mooy ni sëñ Muntaxa waxoon coronavirus ab jaam la bu yàlla bind yebal ko fu mu ko yemloo fa lay yem lu mu ko def loolu lay def boo làqatu woon walaw kuntum fii buruujin mushayyada la yàlla wax maanaam boo làqatu woon fa gën a sori ca asamaan sa ca fa biddiw ya ne da nga daw dee it bu la fa dee war a fekk da la fa fekk ab jul da ngay moytu di nga war a moytu waaye da nga gëm ne yàlla moom mooy aj ree màggal gi nag yàlla def tawfiq wax dëgg yàlla mu nekk màggal goo xam ne nit ñi song nañ ko ñëwee ci Pastef dëkk bi teel a fees ni ñu ko xamee ci wet yëpp li ci sëñ bi santaane woon lépp incha allah taala dana am ci xeeti bernde ci xeeti teraanga ci xeeti yëpp incha allah taala. sëñ bi lan mooy sa kàddu gu mujj. sama kàddu gu mujj mooy waa Kocc Barma seen jumtukaay bi ñu jéem a xamaguma nag am na wala amut waaye dénkaan la bu dee am na nañ ko fonk bu dee amut nañ ko def mooy Kocc Barma dafa nekkoon ku riche koo xam ne dafa valoriser woon wolof lool ay waxam amoon njariñ lool. kon nañu fexe ba wut benn rubrique boo xam ne rubrique bu Kocc Barma lay doon nga xam ne kadduy Kocc Barma lay doon nga xam ne du mat ñaari minute wala ñett ñun ñëpp danañ ko mën a topp ñu fexe ba di jël ku am kaddu ku ko leerle mu naan Kocc Barma nee woon na dal di wax ji fàttaliwaat ko wolof yi bu xóotee mu fexe ba contextualiser ko ci ñooñ jamono ji gone yi mën a dégg wax ja mën koo xam ndax mën koo jariñoo ñu def ko rubrique boo xam ne bu amul bis bu set
mën nay am bés bu set sax mën nay am bés bu set ndax loolu du sàppee wax jooju doon yu gàtt le doon yoo xam ne benn minute rek mën na ko doon wala sax mën naa nekk ay seconde loolu daal maa ngi ko dénk waa Kocc Barma di ñaan yàlla taxaw leen ba ñuy turu Kocc Barma siiwee ci Sénégal Kocc Barma gi àgg foofu bi barakat Cheikh Khadim radiyallahu anhu wasalaamaaleykum wa rahmatullah waa Kocc Barma ñoo ngi lay jaajëfal